askan wi candidat Aly Ngouille Ndiaye validé na dossier parrainage bi mu jàllee deuxième contrôle devant la commission bi nga xam ne président du conseil constitutionnel moo ko dirigé. damay profiter ci occasion tout d'abord pour remercier le candidat pour la confiance d'abord bi nga xam ne moo ñu ko jox ñun depuis le début du travail ci liggéey bi nga xam ne yombul jafe na lool mais sant yàlla. donc ñoo ngi gërëm suñuy responsable di gërëm xale yi di gërëm mag ñi di gërëm sage yi di gërëm toutes les équipes yi nga xam ne ñoo gravité autour du candidat y compris la team com. donc maa ngi gërëm ñëpp di wax ñi nga xam ne tey ñoom doon hésité di wax Aly duñ ko validé la da leen di wax nañu gaaw ñëw suñu gennaaw wala ñu ànd ak ñoom ñu former benn équipe bu ñuy wax ne une équipe gagnante jusqu'au soir du 25 février. moo processus bi demal. gis nañ leen ngeen ànd ak ñoo xamante ni ay candidatures yu ñu invalidé la ci premier tour bi yéen jàll ngeen tey concrètement loo leen ni gis lu jaaduwul ci fichier bi ak système de contrôle bi.